nag fi nga xam ne ni mooy Ndar. waaw jërëjëf maa ngi ziare sëriñ bëgg Saliou Xelkom Bokar Ndiaye nekk ci États-Unis mu ngi topp waxtaan wi ak waa Côte d'Ivoire ak moom kay Russie waaw Pape Tambédou ak sëñ Modou Badara Bey mele borom xam-xam bu mag la ndeysaan bi mu yéegee plateau bi la laajte ñiy ñëw rek mu bàyyi léppam ñëw dafa bëgg sëñ Touba ndeysaan ku bëgg sëñ Touba ngi nii bàyyi léppam daal di ñëw ngir ànd ak ñun li nga xam ne ni mooy jotaay bi ñu ngi koy ziare saa su ma ko bëggee tudd rek xel mi tubaarkàlla waaye bismillah jërëjëf xam naa li ñu bëgg a développer yëpp il faut ñu koy étape tënk sinon day gudd sëriñ bi kon génnee na Mbacké Bari boo demee ci rapport Leclerc bi nee na à l'heure convenue maanaam waxtu wa ñu d'accordoon ci la ma sëriñ bi fekk jeewal fa la ñu fanaan jóge fa dem kokki li tax nga xamante ni Serigne Touba suñu wax la non violence ay Mahatma Gandhi ay Martin Luther King et consorts ñoom seen non violence stratégie la woon ndax bu fekkente ni nit ki da ngay xeexa moom yoru yat jëm ko mu tàllal lay loxoom ni la man de yoruma dara maa ngi nii yërmaane mën naa am ci yow ba doo ko songu mais Serigne Touba moom dafa amoon possibilité maanaam dafa amoon ñu ko xeexal ñu taxawoon ndax soo demee ci rapport bi Leclerc nee na bi ñu eggee kokki dama wut samay garde ñu garde ko waaye la ma ca doon tiit am na ndax bi ñu xëyee bay dem am na yëngu yu waa kokki yëngu ba Amadou Ndiaye mi jiite woon commande mi nekkoon ci kanam dafa soqi ay sox ñu doog a mën a am fu nu jaar bi ñu ñëwee ba dëkk bu ñuy wax Belel Diop soriwul wa rek nee na ñooñu dañoo mer ba terenu seen i teen ni du ngeen fi bëgg seen i fos ndax jullitub yàlla bii ngeen di yóbbu te jotewu leen ak moom dara bi mu ñëwee Louga itam dégg nga sëñ Moussa Ka ne nag keroog la yendu Louga réew mën naa ko tee nga fetal jihaad mun naa banaa ko kon waa Louga noppi woon nañu ngir sëñ bi woote jihaad ñu ànd ak moom xeex waaye loolu yëpp amul kon Louga la jógee dal di dem fi nga xamante ni bii mooy Saint-Louis ba mu ñëwee mute la fa fekk defe naa ni laajub sëñ Akassa bi dana dugg ci biir. sëñ Omar ana mute. ndax danañ ci ñëw ci mute waaw mute ngi noonu. danañu ci ñëw sax ci moom. waaye li sëñ Akassa laaj muy li ñuy wooye xëy na bureau ba ca Ndar. ci laa bëgg wax lu leer. sunu yaakaar yi tey ak ëllëg. di Serigne Touba kera bi nga xamante ni mute convoqué na conseil privé bu 5 septembre 9h ci suba la ñu indi Serigne Touba ci bureau ba menn moom moo fa doon nit ku ñuul ak interprète bi ko doon interprété léegi nag dafa bari ñoo xamante ni day lu yàgg ndax man bi may gone te fi ñu toll mel na ni fendinaa dafa am ñu daan yor ay rajo ak ay suyeer yu mag ñu dessiné ca nganuk booba télévision amut xëy na moom lañ doon gàtt nga nganuk maam Cheikh Anta gi ñu wane xar yu ñu rendi ba ñu nit ku ñu rendi ay dessin yu ñaaw sax dañu daan takk ay rajo ñoom ñoo créé li ñuy woy bureau ba ca Ndar te lañ ko doon booleel ba léegi boo am na ci kook nee na sëñ bi ñetti téere yooyu sëriñ Moussa Ka doon wax nga xam ni téere sëriñ bi mu nekkee bi sëñ Mor Sëli nekkee Patar dafa daan ñëw Njaañ ndax naar borom xam-xam yi daan jóge gànnaar am naar bu ko fa jox ñetti téere ni ko man damay dellu gànnaar bu ma dellu see téere bu ne dërëm nga ma ci jox muy ñetti dërëm ba mu demee ba waxtu wa di waaj a dellu si te sunu borom dogal ñetti dërëm nekku fa sëriñ bi dafa woo sëriñ Massamba Diop Sam ak borom Daaru Muti ni leen nanu ànd wër réew mi ngir nu am ñetti dërëm dégg nga sëñ Moussa Ka mu ni ca mooma at la Bamba ak maam Thierno ak sëñ Massamba Diop di dox ba wër nañ Kajoor wër nañ Bawol ak Njàmbur ngir bëgg a am ñetti dërëm bay Njàmbur ngir booba naar bu ñu naa Chériful Hassanu moo ko bindal ay téere bor la ca yenu téere bu tudd nañu Fatihul Aqfal ak Rawdu Fayqan limaa la cëb jalal ànd nañoo Massamba Diop ba dem Saam amuñu fukki xasab booleeg mbaam nee nañu mbaam ma bàyyi Cheikh Modou Jigal moo ko joxoon sëriñ ba loolaa ko jagal ba ñu demee ba tollu néegi wajja fa lañ fanaan sëriñ ba xatta wajja sëriñ wa jàng yor malaanu tënd di leen bijjanti di nuroog waataan waa xàndal Cheikh Bamba naan ndax waxtu wuy tàggoogu moom jox leen malaan mi laaj day waral juum sëriñ ba tàggoo joxewul malaan ma yaakaar ja tas
maam Thierno sant waayam Cheikh Bamba ne bu ko joxoon malaan ma Cheikh Ibra Faati la yemal maqaama mbaa mu yem ak Cheikh Ibra Fall maqaama bay suppi ay ñaawteef bi sub xiyaama waaye sunu borom baaxewul sëñ wajja ndax booba ab dëkk mel na malaan a fay nekk moom kuy tukki dañ la koy jox nga làmboo boo ñëwee delloosi kon sëriñ bi ñetti téere yooyu kii ma lay wax maa ngi ak ay bànnam nee na sëriñ bi mu génnee Mbàkke Bari jëm jeewal dafa tase sërifum naar mu ne ko dafa am ñetti téere yoo ma lay jox yooyu boo ko takkee ci sa ndigg di nga dem ci jàmm dellu si ci jàmm sëñ bi ni ko bu dee alxuraan maa la ko dàq nee na Jibril daal di ni cëpp daal di ni sëñ bi sunu borom nee na soo bëggee dem ci géej gi ci jàmm dellu si ci jàmm jëlal téere naar bi nga takk ko ci sa ndigg maanaam créé fi yoo xamante ni bi dafay yàgg nag ba sax fi waaye waxul jaa al xaq wa sahaqa al batil inna al batila kaana sahuqa loolu waxi sunu borom la saxal nañ fi loo xamante ni bii ma ngay wax ni dañoo jël ay kuti dañoo bari deret ñu xëcc seen deret dem seet jigéen ju setul ñu ay wax yu doy waar di xiifal sëriñ sa ñuy yër ana koy julli ñu ni numéro 4 rek mooy julli sëriñ Touba ba muy dem ca bureau ba ca Ndar mennum sëriñ Touba moo fa nekkoon ka ko ñaareeloon ci nit ku ñuul mooy l'interprète damay dégg ñuy wax ni bi sëriñ bi ñëwee Ndar ak sëriñ soosu di 84 jot nañ caa faat ñetti sëriñ danañ ci tudd sëñ Daam Balla Cokket danañu ci tudd Ahmadou Aminta Yàlla danañ ci tudd sëriñ Makka Barame Xaadi ngir mu leer sëñ Daam Balla Cokket ñooñ Ahmadou Cheikhou ñoo ko faat mook sëriñ Samba Marema mii maami Cheikh Mouhamadoul Mourtada soo demee njokk ca barab ya sëñ Samba Marema fa ñu ko lore woon barabam nekkul ci biir barab yi kon sëñ Daam Balla Cokket faat nañu ko lu jiitu Samba Sadio kañ la woon au mois de février 1875 kon sëñ Balla Cokket wàcc na ab liggéey lu jiitu ñu xeex Samba Sadio ñu xeex ko en 1875 ñu teg ca 20 ans 1895 ñu doog a convoqué sëriñ bi Ndar kon nan la ko fa sëñ Balla Cokket di mën a teewee ba kay de di ko jëfandikoo te loolu dem nañ ba di ko bind sëñ Ahmadou Aminata mi ngi cay tudd soo demee ci moniteur du Sénégal bu 1864 Yoro Booli Jaw ma nga cay bind wax ni sëriñ Ahmadou Aminta Yàlla booba en 1864 ñi ngi ko tëjoon ci prison bu Gorée bi moom ak tafsir sëriñ Maxtar Bintaloo mi waajuru soxna Amintaloo mi waajuru Cheikh Moustapha El Kérim ñoom ñi ngi leen tubaab yaa ngi leen tëjoon ci fii ci Gorée ndax sëñ Moussa Ka bi muy woy nattu dafa am loo xamante ni ñooña ca la ñuy sukkandiku ba ña muy tudd ay na sëriñ Makka Birama Xaali ñoo ko ni cas ne moo rawoon kuy xaali surtout Maxtaar Ndumbe ba sañcoon kooki Ahmadou Aminata ñoo ko sànki loolu moo jiitu dafa jamonoontewul rek ak li bi ñuy woo sëriñ bi Ndar ndax foofe ñu leen tëjoon ci Gorée bañ leen fa jëlee ca la seenu njaboot noppee xam ci ñoom dara géwél yi dañuy wax ni tafsir Maxtaar Ndumbe mi ci mbeex mi sëñ Moussa Ka wax ni surtout Maxtaar Ndumbe ma sañcoon kokki Ahmadou Aminata ñoo ko sànki en 1864 dafa sore ak 1895 lool kon koo xamante ni 1864 la ñu ko tëj Gorée jël ko sànki ko nga bëgg ni kay ne ko jëfandikoo en 1875 mais ça c'est pas possible 1 plus 1 égale 2 mathématiquement dafa munta nekk sëñ Moussa Ka woy na ko ci nattu rek ñu jël ko indi ko ni Ndar jala waaye loolu dafa jiitu li nga xamante ni bii mooy Ndar ndax sëriñu njàmbur si le 25 décembre 1859 ku ñu doon wax Samba Maram Xaye kompaloo na ak Faidherbe ndax booba am di Xaye magam moo doon jëwriñ bul ñu dameel faat ko mu daw moom dem Ndar léegi nag fexe ba soulever wax ak sëriñu njàmbur si ni leen caddo yi dañuy jaay sàngara dañuy nangam
te booba Faidherbe moo leen doon défendre le 25 décembre 1859 la ñu woolu sëriñ soosu yëpp ba ñu ñëwee ñu jël fas ya ñu waroon jox ko sant ya ni leen dellu leen ñi dañ leen a soxla keroog la ñu mujj xam ndax kaw la ñu jëm wala suuf muy sëriñ Louga ak sëriñ su baree bare ci la ñu leen faate kon sëriñ Touba moom li wóor mooy nekk ba muy dem Ndar en 1800 au mois de d'août benn sëriñ bu fa nekkandoon ñu di ko woolandoo woon ak moom naan ko nii wala lii amut. kon 36 personnes ñu doon wax naan dañu leen dugal ci benn wóor 34 dama ne la kenn du la génneel je défie quiconque. tubaab bi lu ñuy def dañu koo bind am na liste bu ñuy jéem a bind naan mooy fi ma leen wax ni Serigne Touba foofa lañ ko numéroté te numéro 8 la fa te booba mooy bi ñu demee ba mun c'était le 28. sëñ Omar ana lettre boobu wan ko mu xool ko wan ko mu xool ko ndax bii la. waaw conseil consultatif voilà mu ngi nii soo dee xool. lettre baa ngi nii c'était le 26 avril 1916 lii njaareem la lii kenn mënu ko taxaleeg ak lu 1895 lii date baa nga nee ni fang boo liiree sëñ Touba moo ci numéro 8 damay jégalu nag du ma tudd tur ndax bëgguma tudd kilifa bi mooy bi ñuy def seen conseiller am na lu ñu doon def ci affaire islam mooy bi ñu takkal sëñ bi avant ñu koy takkal li mu soxna si doon wax 1915 bi ñu defee seere soosu ci moom ñii sëriñ si ñu ko woon Ndar am na ñu ci nekk fii ci ñaar fukk la ñu tànn ni leen léegi yéen a yor diine yi AOF yéen a koy ñu tudde leen conseil consultatif mais Serigne Touba musta dem ci seenu réunion musu ko assister dañ ko caa boole waaye musu caa teew liste bii nag gis naa ñu koy jéem a génne naan mooy liste bureau ba ca Ndar Ndar 1895 lii date baa nga nee ni fang 1916 la kon yow saxal nga ne bureau ba daal mel nu moom dong lañ fa ko loolu koy am mooy li nekk muy 36 yi ñu doon wax de 36 yi maa ngi koy doog a dégg 36 yi maa ngi koy doog Serigne Touba daal moom bi ko Leclerc jëlee bi mu ñëwee dafa def rapport bu leer ba muy dem fa mu jaar ba rapport bi moom mooy ci laa bëgg a jëm si bii mooy bi nga xamante ni bii Merlin moo ko def li ma bëgg wax mooy bureau ba ca Ndar rapport bi ñu jàkkaar lool li nga xamante ni tubaab yi dama bëgg ñu déglu ma bu baax tubaab yi li ñu nu won muy rapport bii ñi ngi ko tuddee procès verbal bu conseil privé bu 5 septembre Abdoulaye Diop Bichri un procès verbal au moment des faits lañ koy def ku doon def procès verbal suñu wax ab gendarme ngi nii li ñuy waxtaan ku ci doon def procès verbal li may wax lay bind li ngay wax mu di ko bind li kay di wax mu di ko bind léegi mu di ko wax lii la ñu nu génneel rapport bi ni mooy procès verbalu conseil privé bu 5 septembre la fa xew ñu wax ko ndax dañ sëñ bi indi nañ ko ci bureau bi wax nañ ko liñ koy tuumaal tontu nañu mais doo ko teg bët lettre bi borom Daaru Muti yóbbu woon Ndar foofu tam dinaa ko leeral am na lettre bu sëñ Ablaye Diop doon junj léegi sëñ bi mooy bi muy wax ni du mu wax ci sama làmmiñ wala ci lu nekkul ci man lettre boobu ci yoonu gànnaar wi la le 10 juin la ko borom Daaru Muti yóbbu Ndar ba mu ñëwee le 13 juin la sëñ bi génnee Daarul Manaan damay gis màggalu Tuubaa buy jub si nit ñu bari di wax lettre boobu lettre bi borom Daaru Muti moo ko yóbbu Ndar waaye mi ngi ko yóbbu ci Merlin mi nga xamante ni moo def rapport bi booba moo doonoon directeur des affaires politiques le 5 septembre di bisu alxames la ñu indi sëriñ bi ci bureau bi conseiller 9 la ñu woon le directeur des affaires politiques sax kenn boolewu ko ci kenn limaalewu ko mute mi nga xamante ni moo jiite woon conseil ba la ak juróom-ñett ñi topp ci moom keneen waxuma la nit ku ñuul waaye tubaab sax raxu ca 9 la ñu plus le directeur des affaires politiques mais les intellectuels mourides ak li ñu war a bàyyi xel tubaab yi seen nafeq gi li ñu bind attee ko Serigne Touba ni mooy procès verbal bi le directeur des affaires politiques mi ngi ko bind jeudi le 29 août 1895 moo toog ca bureau bind la ko neex ba bis ba dellu see le 29 bis ba dellu si di le 5
ñu convoqué sëñ bi mu ñëw. fekk pare ba mu pare na dafa dugg rek liir ko. dafa dugg ñu wutal ko tarjumaan mu liir ko ni bu ngeen ci àndee ñëpp signé ni ànd nañ ci mu ñu génneel nu ko sot mi ngi nii waaye moom sunu borom dinaa ci ñëw sunu borom a ko posal. moom mii sunu borom a ko posal. yàlla na ko gën a posal. aw ñam la lekk intoxication lañ wax ni moo ko rek te booba personnalité bu toll ni moom. li nga xam ne da daloon Pinet-Laprade ma xeexoon ak Tafsir Maba Diakhou Ba la bataille de Paoskoto jàppale Buur Siin ba ñu faat góor yàlla boobu moom ñoom tubaab yi ñooy wax ni choléra c'est la maladie des mains sales tawati baadoo la loxo bu taq moom Pinet-Laprade ca palais ba la sunu borom yebal tawat ja mu fekk ko fa muy wàccu biir bay daw minute yu néew mu faatu waaye moom mii dafa lekk biir bi metti ñu dem moom moo ci kan moom mooy Merlin kii moo doonoon ci conseil privé bi booba il était le directeur des affaires politiques bi sëñ bi demee Gabon yóbbu nañ ko fa bi sëriñ bi ñëpp seen nag moom moo doon gouverneur bi yóbbu sëñ bi gànnaar moom bi moo yóbbu sëriñ bi gànnaar ci le 17 juin la ko notifié ni ko gànnaar lañ la yóbbu mais li ma bëgg a wax rek mooy Moutet Merlin rapport am bii ab rapport la du procès verbal le 29 août la ko bind ba bis ba dellu see jeudi di le 5 septembre ñu woo sëriñ bi ci bureau ba ca Ndar woo ko mu ñëw jàng la mu bindoon bokk na ca ni jot naa ay kalaame yu bàyyi ko ci Buur Njàmbur ak président du conseil confédération du Kayor ndax tubaab yi ñoom ñëpp xam naa seen i tur waaye nag du fekk ci télé laay waxta am nañu njaboot bëgguma tudd tur ndax tubaab yi dañu daan làq seen ñoñ mënoon nañ ni jot nañu kalaame yu jóge ci diw ak diw waaye Buur Njàmbur la ñuy wax ak président du conseil confédération du Kayor waaye ku xam dara ci mboor tey boo ni woon man ko duma tudd tur waaye président Sénégal bi fi nekkoon 1960 ba 1980 ndax jar nga ñu lay wax tur wi kenn ku ne day xam ni Senghor la ñooñu mu tudd ñoo kalaam ndax Ma Abdoulo dafa gën a siiw parce que c'était un fonctionnaire Ma Abdoulo kalaame kook borom Ndar la sëñ Moussa Ka wax waaye am na fi yeneen ponkal yoo xamante ni bii seen i mbind ak seen i kalaame ngi fi te moo gën a garaaw kalaame ba Ma Abdoulo boobu kon lii ñu bind nañ ko semaine ba bis ba dellu si ñu doog a indi sëriñ bi ci bureau bi ci Ndar noonu la ñu ko attee lii ñu ne woon nga xamante ni moom la ñuy jàng moo fi nekk mbir la moo xamante ni bii ñëwuñu ni sëñ bi dugg si na def na ni am na ko ma mas a wax naan ma lu tax procès verbal bi indiwul julli sëñ bi ci bureau ba ma ne ko lu amagul nuñ koy bindee sëñ bi le 5 septembre la julli te lii ñi ngi ko bind le 29 kon mënul woon a xalaat ni sëñ bi dana julli ci bureau bi ba mu ko ci def gars yi danañu jéem a xeex sëñ bi nu ne wala karaamaak sëñ bu ne ñu lu sunu borom may sëñ bi ci karaama ñu jéem koo faxas mais dama ni ko julli googu mu julli ci bureau bi munta nekk ci lii nga xamante ni bind nañ ko une semaine mu doog a julli loolu mën naa nekk wala munta nekk kon dafay lu leer ni Serigne Touba kere biñ ko indee ci bureau bi menn moom ndax ba mu ñëwee Moutet nee na ko yow de ñi la fi jiitu woon loi yii ñu ngi nii signé nañ ko ni ànd nañ ci ñibbi nañu yow nag lu ci sa xalaat sëñ bi ni ko du ko signé xalaatu ko mu ne ko boo ko signé wut am naa fi gaynde gu xiif ma boole la ak moom tëj sëñ bi ni ko bismillah sëñ Moussa Ka nee na bisub keroog lañ ko génnee foofa yóbbu feneen mu fekk gaynde boobu fa ñu boole ko gaynde ga tëj leen booba gaynde ga mel ne xar mu gis borom xam nga sëñ Touba wax ci moom dafa jarul day koo xamante ni di ngeen ko waxee rek dafay kiimaan ci kiimaan yi sunu borom yi ndax Darul Manaan yoonu gànnaar wi l'administrateur de Tivaouane muy Alice wut na armée boo xamante ni bii 150 espace la ñu woon ak 50 tirailleurs kenn ku ci nekk ñu jox la 100 cartouches muy 20 000 cartouches ñu bàyyi ko Tivaouane le 10 juin ngir song si Mbacké Bari ñu wut détachement boo xamante ni bii ay poignard paaka yu ñu nàndal def ci poson lañ yor ni leen bu ñu eggee bu ñuy soqi yi yéen jaar leen ci suuf ngir jël bakkanam moo tax soxna si li nga doon wax
koy waaje jël bakkanam boo demee ba di ko neexal wala ngay wax ci moom lu neex xam naa danañu ci ñëw ci kanam mais dama bëgg ñu xam ni léegi bala ngaa ñëw ci gaan ndax yaa ngi cof gànnaar yaa ngi bëgg a kii am na ko ma laaj sax xam naa ne gars yi tontu nañ ko sax ci maanaam sëñ bi ban langue la doon wax ak ñoom mais wax nga léegi ci biir wax sëñ bi ab lappatoo maanaam lappatoo sax du baatu wolof bi mais dafa amoon li ñuy wax interprète ñoo ko daan interprète ñoom ñoo ko daan interprète benn interprète moo fa nekkoon ci gis nga su boo demee ci Minanu Baaxil Xadim borom daaru Muti bañ ko yónnee woon Ndar te mu dem interprète bi li borom daaru di wax ak li muy wax gouverneur bokkul borom daaru gis ni tubaab baa ngi mer te moom wax ko lu jar mer ci la taxaw ni leen déedéet il faut ñu wutal ma beneen interprète kii dootuma interprète ñu dem jëli ku ñuy wax Mariane Diaw ñëw ni ko borom daaru Musi di toxale ci wolof mu di ko toxal doon ci wolof di ko wax tubaab bi ñoom dañoo amoon ñu leen di lappatoo nga xamante ni moom lañ doon wooye interprète ndax maa ngi wax léegi lieutenant Bénin bi ko Tanoru Goñ di faat Abdoulaye Seck doomi Boyel Magdar moo doon interprète ba àndoon ak moom mu tëru leen bi ñuy dugg ngaabu mu soqi ay sox ci ñoom rey lieutenant ba reyaali ci Abdoulaye Seck moomu kon li nga xamante ni bii sëñ Mamor Mbaye nee na mi ngi lay siyaar yoonu géej gi yaa ngi conseil privé nee na mi ngi lay siyaar mais léegi foofu da ngaa toll fu am solo xam naa gaa yi ñu sëñ Moussa ñu ngi déglu sëñ ak saa ku ci bëgg question rek balaa ñu ñëw ci Bichri dafa am angle bu ma bëgg bu ko tëjee rek ma ñëw ak sëñ Ablaye ndax am na lu ma bëgg a xotti lu ma benn waaye sànni lu ma war a dugg waaye foofu leeral nga lu am solo am na ko wax léegi sax ni lii de am na ci lu bees tàq ci man moom rek lañ convoqué woon mu ñëw yàpp xaj ak nangam moom lañ woowoon mu ñëw ak interprète bi ak ñoom waxaan nga beneen lu bees mooy fekk na rapport bi ñoom ñu liggéey ko rapport bi ñuy ñëw ci jeudi le 29 août kenn mus ta gis ab atte bu ñu bind ba bis ba dellu si ñu doog la ca atte waaw ku dem kon forcément moom dañ ko doon exiler loolu moom luñ pare woon la seen liggéey la ca gën a garaaw ca biir mooy yóbbu nit tribunal ni moom daal defuñu dara waaye nañ ko condamné ndax dañoo wax tudd ay tur kilifay diine ya fa jiitu woon ñu ni moom kat kii sonnaloon nanu moom mi ne gisuñu ci moom lu ñu ko mën a toppee waaye nag li gën a wóor mooy nan ko teg loxo ndax moom am na wérdu wu mu yoroon du ma ko tudd waaye wérdu woowee mu yoroon dafa bokk ci seeni mbir la guerre sainte muy jihaad loolu lañ ko soupçonné ni léegi nag nañu ko yóbbu Gabon ba ñu fàtte li muy woote waaye loolee ñoo xam ne nañ ko yóbbu Gabon ba ñu fàtte li muy woote ndax foofa kenn du ko fa gëm la montagne sainte danaa ci egsi fa ñu ko marale woon a garab di ko fetal tey boo demee jumaa ju ñuy def plus de 1 milliard de francs CFA nga wax taalibe ko tabax montagne moomee mi ngi tuddoon Noomayi Benga am na benn pasteur bu ñuy wax kii la mu tuddati sax livre bu mu bind tudde ko la toponymie de l'Esther nee na montagne bi ñi ngi ko tudde woon Noomayi Benga en 1845 la ay ñu amoon diine jóge woon quartier ba nga xam ne ay animistes ñoo fa nekkoon ay catholique ñoom ñëw ci montagne bi tudde ko la montagne sainte bàyyi Noomayi Benga wa ñu bàyyi ko tudde ko la montagne sainte ma ne nun à partir de 1895 kera ba ñu fa yóbboo Serigne Touba te mërale ko garab ga fukki tiréer ak ñett yooyu foofee ñu ko gasaloon leeñ ma bisub keroog lañ ko ba wax ci yeer ma daal di ko suul ni gars yi Ibrahima daal di ko marmaral di dee di saaga bañ dellu see ñu fekk daam unaaka tey néegub yàlla nga fa boo xamante ni bii def nañ ko plus de 1 milliard de francs CFA dafa jot murid yi di xool man depuis 1978 maa ngi gëstu mais du lu ma tubaab bi jox rek mu jël déedéet dañoo bari ak naafeq te bi ci gën a garaaw mooy rapport bi ñu bind voilà néeg yàlla baa nga ne le rapport bi ci gën a garaaw mooy rapport boo xamante ni bii nit ki li nga koy attee waajal nga ko léegi ni taalibe bu ñu ko yóbboo Gabon taalibe bi fi nekk nañu leen tasaare la Clément Thomas doon fexe ñu ni taalibe bu nekk nañ ko yóbbu ca canton ba mu jóge woon wala province ba balaa tukkeeti sax na tàggu chef de province bi ñaan autorisation loola moo waral bi sëriñ bi demee te loola nekkul ñoom chef de canton yoog ñooñu borom Daarul Muxti
kër gi mu nekkoon am na yetti at sëñ Moussa Ka nee na ku weddi laa jël soxna Faati Silla muy soxna Faati Silla libaas di wayjuru soxna moom yi ku weddi laa jël soxna Faati Silla moo teewe démb teewe tey am ful la am na ca kër gi ñetti at di lakkaat at mu taxaw mu lakk Cerno lakkaat ñetti at yoo xamante ni bii borom Daaru Muxti Cheikh Moustapha ak njabootu sëriñ bi dañuy tëdd bëgg du ñu jekki-jekki rek néegi tàkk ñu daal di génn taxaw ci biti bu tàkkee ba mu jeex ñu lal tëdd ci suuf bu ñu xëyee sëñ Ahmadou Ndumbe Xabbaan dal di dem gori am ngeer ñu ñëw lakkaat ko lakkub dóor dal di defaraat néegi ñetti at kon maanaam tubaab yi li ñuy wax ci ñàkk respecté doomu aadama am na góor yàlla goog mën naa koo tudd muy El Hadji Omar Foutiyou Tall nga xamante ni bi l'islam dugg see moom moo taxaw yor drapeau la ilaha illallah muhammadu rasulullah di xeex ces soldats gis naa fu ñu bind junni ñu bokk ci moom ñu taxawal leen ci mat ñuy dund ñu taal matt ma muy tàkk ba mu jeex ndeysaan maa ngi document boo xamante ni bi les martyrs de l'islam au Sénégal lañ ko tuddee soo demee ci ngay fekk góor yàlla bi di le Mahdi de Galoya moom nga xamante ni mi ngi mel ni rek sa yàkk sa ma ni nga ni ma géntal ma gént ñu wax ni dama gént sëñ Ablaye Diop ñëw jël sama fas wala sama xar wala ma daal di dem gendarmerie rek ñu laaj ma ma daal di bind ñu woo sëñ Ablaye Diop jàpp ko ci gént góor yàlla boobu noonu la ñu ko yóbboo noonu la ñu ko yóbboo Gabon kon tubaab yi am na jëf yu ñu daan jëf yoo xamante ni bi dafa jot ñu xam ko daa mel ni sëñ Akassa am na question bu la bëgg a posé